xasida yi rek man mën a xam sëriñ ci xasida yi rek ci la ko mën a bëggale Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima aditu alil mawla ta'ala allazi rabba wa ani wa amani wa akrim bihi rabba yafna allazi min umri qad baqiya bisuri wal khidmati sarafiya alimentation Kër Khadim propriétaire bi di Badji Yade gérant yi di Mbacke et ses frères ñoo leen indi lépp lu boutique di jaay ci njëkk lu xéwale déglul ma wax la riz basmati riz local riz ordinaire huile 25 litres boisson gazeuse petit modèle et grand modèle boisson non gazeuse matelas gaynde mayonnaise chocolat soow meew petit pois macaroni vermicelle xeetu bouillon ak épices boo mënti bëgg dañu koy jaay vinaigre œuf moutarde aliment sucre farine cornichon olive oignon ciment fer eau sachet son de blé ripaas lépp lu boutique di jaay dañu la koy jaay ci njëg lu xéwal ñu ngi nekk marché central bu Réfane mën nga ñu woo ci 77 890 28 50 76 690 35 58 76 666 04 54 alimentation Kër Khadim daal ku ko am jël waaye ku ko ñàkk wuti ko ya rabbi zawra bayti wal madina ziyaratan wa ya masuna waaj leen te ñëw te ku ne waay ànd ak dal fukki fan ak ñeent jafe woon na ci ñun ñu am mburu mu neex te nooy nepp waaye bi boulangerie pâtisserie Mohamed Noreyni Ndour yegsee aajo yépp daal dina faju mburu bu tàng jër bu amul benn effet secondaire ndax dañu koy defar ci anam bi nga xam ne yow mi nga xam ne dañ la tere xorom sax mën nga ko jëfandikoo bi ñu àndee benn four ñuy làkk mburu mu neex ba askan wi yépp gis ci seen bopp ci la ñu jàppee boulangerie Mohamed Noreyni Ndour xëccoo ba bëri lool Mohamed Noreyni Ndour ne xéewal gi xool asamaan la jërul buuxante xam ngeen nan lay def ak yéen dama leen di andil beneen four boole kook bi fi nekkoon muy ñaari four porte 1 ak porte 2 ba nga xam ni quantité boo leen soxla ci mburu dina yomb ci yéen lool jubalal xool sunu pâtisserie bi ci côté bi di jaay ay croissant yu neex a neex ay drops pain raisin ay madeleine ak ay cake pour seen ay événement dañuy jaay ay moka ay 13 fruits rose coco parisien biscuit croquette brioche ak ay spécial gâteau anniversaire pour yéen ñi nga xam ne da ngeen doon am jafe-jafe gâteau su ngeen di def seeni anniversaire ñu ngi nekk fii ci marché central bu Réfane nga mën a jokkoo ak DG ba Mohamed Noreyni Ndour ci 77 667 47 23 wala gérant ba Amadou ci 78 350 98 95 Bara Ndour moo nekk ci pâtisserie bi mën nga ko woo ci 76 354 76 06 am nañu place Réew Maawo gérant ba di Dame Faye nga mën ko woo ci 78 100 39 02 boo commandé dara du tardé fi nga ko bëggee ak ni nga ko bëggee rek lañ koy defee Réfane nag li ko wër waa boulangerie Mohamed Noreyni Ndour ñoo leen di ñaanal màggaluk jàmm gannaaw ba nu waree la Réfane ne màggal bés ba fa Sëriñ Tuubaa julee 1903 wajja rabbi li xayri man biya Ling et frère ñu nekk fii ci marché bu Réfane di jaay bépp xeetu tissu am nañu ay brodé lafaya di brodé yi nga xam ne moo xew si jamono am nañu brodé pirxa Bagéris noblesse choix Paris ay voile Adja ak ay voile deux tons pour yéen ñi nga xam ne yéen a am xew muy mariage ngénte wala lu mu mën di doon am nañ ci ay tissu til yu bees tàkk ay dentelle coton ak ay fil à fil pour góor ñi waaye am nañu ay tissu cosaan pour yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay anytime yow mi bëgg a def sa commande mën nga woote ci 76 380 29 92 ak ñi ngi tissu daal c'est le roi du tissu li xayrina ma sa'ana fan dafaha
menuiserie Ngom et frère di waa kër Serigne Mad Sylla andil leen ay lal ay coiffeuse ak ay angle yu mucc ayib ñoo pare nag pour gunge leen ci màggalug Touba Refane gi ba Tabaski wàññi seen i njëg ba ñëpp gis ci seen bopp ba noppi nag indil leen ay lal yu rafet lal yu am qualité ndax dañu ko defar ci ay bois yu baax te wuute lu ci mel ni ay bois rouge bois fraqué ak ay bois dibitu yow mi bëgg angle mbaa ay coiffeuse ak design bi nu mu mën a mel soo fi yegg see ñu defaral la ko te la ca gën a neex mooy am nañu ay coiffeuse ay lal ak ay angle yu ñu defar ba noppi ba nga xam ne da ngay ñëw xool mu doy la ñu livrer la ko le plus rapidement waaye yéen mbokki menuisier yi jaratul ngeen di dem fenn di wër ay dënk wala ay contreplaqué ndax am nañ ko fi dañuy jaay ay porte pour seen ay bâtiment di jaay ay seetu ak ay verre clair kon yow mi bëgg lu baax dawal gaaw seeti menuiserie Ngom et frère lépp loo bëgg ci lal bu rafet coiffeuse wala angle boo fi yegsee di nga ko fi fekk mën nga def sa commande ci seen numéro téléphone ci 77 559 12 16 ou le 76 578 18 18 Refane ak li ko wër waa menuiserie Ngom et frère ñoo leen di ñaanal màggalug jàmm li xayrillah qatahan wa la ilaha illallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki téléspectateur wu Refane TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di leen jaajëfal ci ànd ak ngeen di ànd ak ñun ci seen plateau spécial yi ñuy amal ngir waajal màggalu Touba Refane édition 2023 di dellusiwaat rek di ziare mboolem askanu Touba Refane waaye di ziar alxalifatul am lil muridiya al cheikh Mouhamadunil Muntaqa di ko ñaanal suñu borom dolli ko sàmm te dolli ko aar eggal ay yéeneem ak i naalam di ñaanal mboolem njabootuk sëriñ bi di am mbégte ak kontaante dellusiwaat ci seen studio Alhaaji Alioune Dione war a continuer plateau yi di dalal suñu xarit suñu soppe di kenn ci Refane TV muy Serigne Mourtada Ndong moom la ñuy àndal plateau bi tey ak Cheikh Mamadou Mourtada xam naa ñu ngi lay dalal bu baax di la ziar di la masawu coono yi waaye di la bàyyi nga nuyoog mbokki téléspectateurs yi lay seetaan ci Refane TV. waaleykum salaam wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah Oustaz Magu ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di la ñaanal jàmm waaye noonu la ñuy ziare bu baax Cheikh Mamadou Mountakha Bassirou di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ziar Serigne Khalil Mbacke moom Serigne Moustapha Absa moom soxna mooy moom Serigne Saliou moom tamit di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér waaye noonu la ñuy ziar Serigne Saliou Faye di xalifa Baye Abdoulahi Faye moom tamit di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ñu ngi lay ziar bu baax Oustaz di ziar mboolem képp koo xam ne rek fekk nañ ko fi incha allah. ok jërëjëf Cheikh Mourtada ci nuyoo bi ak ziyaara yi kon xam naa dañuy def mubasharatan rek dugg ci émission bi ñu bàyyi la nga ñëwal ñu ci xasida gu jàppandi rek ñu ubbee ko jataay bi bismillah. faatu dunya wa ukhra wala abxibi wada
أسلمت وجهي لرب ci xasida yi rek man mën a xam sëriñ ci xasida yi rek seen ko mën a bëggale لله كليتي عبدا لا أبدا والله تاوي من قد جار أو رفدا لله خطبت إنس اليوم من بدئي وقل عادل لعجل سكيقا نخدا هو العفيس الذي قد كان لي وحما كل واصحب عني كرب والمرضى موت أن يقصد سيطان في أبد إلى جهة فاد ليس منتخدا نعوذ بالله في سر وفي علن من سر إبليس حيث خاد أو رقدا اجعل بنفسك لي حسنا يخي دررا يا خير من كف واحبل عني يا فددا سكوت عالي إليك اليوم متجيا أنت على دار لي من قلبه مريدا سكي وواس وستي عن قلبي صرفا فكملاني والتسليل يا ربنا يا أمني خلنا إبليس ساخيال وأنت ربي ولي فاكفني عردا طيب خائب بأمن وسلامة من إبليس ولتكفني دار إن عدا والروح عني يا ربي ومن معه دنيا وأخرى بتخيب متعرضا نصف وادي من الأخيار ساورين يا خير من رين قلبي بالغدى رعدا اسف جميع الآدي بالنبي أبدا عني بتخيرهم يا خير من خفدا لقى العصائين فافتح لي وسد بصري ولتكفني كل من ياتي ليفتردا رجعت زربك عني كل مفسدة حق رجائي ولي سفسر ما خمدا جسمي وجملة ما لتعطى فقنا داري لا منو فريدا محمد ثم سلم مع جماعتي وجل بكل ما مني يجي وردا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تبارك الله jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada ci xasida gu am solo gi bayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida loolu engagement la yu sëriñ bi yàgg a jël digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ba muy jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba bëtam mosu koo gis
waaye fekk na xolam sopp ko cofeel goo xam ne fees na ko del mu engagé wu nag ci def liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy farataam salaatu sitta bi ma sitta taati batta ma attisaa yi yàlla nañ ko yàlla fayal xasida la gu am solo waaye njàng mi itam tabaarkàlla tegu na lool ci yoon Cheikh Mourtada xam naa bëggoon naa tuuti nga xamal ñu tuuti ci sa parcours ci wàllu fi nga jaar ci jàng am na fi nga dalee jàng ak li nga jot a jàng foo ci jaar bismillah. jërëjëf Oustaz moomu ñu ngi lay siyaaraat bu baax waaw Mourtada de moom ab dongale rek di dongam sëñ Saliou lépp lu ne ci ñun daal sëñ Saliou ko def ci ñun koy ñaanal yàlla na yàlla dolli ay leeram amiin yaa rabbal aalamiin araf wu ne sunu dënn daal foofu lañ ko roote ci daaraam ya tabaarkal kon daa mel ni naan laysal xabaru kal muayyan dama dëgg bi ngay tàmbali nga tudd sëñ Xalil mu sëñ Moustapha Absa nga xam ne moom ci kàngami yoon wi la bokk ci jàmbaar yi nga xam ne xam-xam la ñuy dund sëñ Xalil man ba ma koy xam booba ab tout tànk laa booba maa ngi ca daara ja fekk ab son am laa doon déglu bu mu doon jàngalee Xalil nga xam ne booba téere boobu sax xaw ma ko woon waaye loolu mooy wone ne ci kàngam yi la bokk kon yaa nga yaroo Xelkom ci daaray Serigne Saliou yi loolu lu am solo la xam naa itam nga yëngu ci xasida yi daaj bi nga doon jàng itam damaa xamul daaju kan la. waa daaj bi ñu doon jàng yàlla dogal na Baye Mambu Kunta ngan gi mu mayoon Baye Abdoulaye Faye ndeysaan ca la ma daaj bi bis boobu la ma daaj bi solo ndax ku ne xam na ni keroog bi nu fi sëñ bi jaar ak Mambu man maa nekkoon seen ginnaaw di jàng xasidatu raaya ndeysaan keroog daal la ma daaj bi solo ba nii ñu koy jàng waaw kon daaj bi mel na ni moom cosaane na ndax bés ba yaakaar naa du bés bu kenn di fàtteeti ci tund wi ak li ko wer muy bés boo xam ne taarix du ko fàtte ci biir Touba Refane xam nga Mambu daa bokkoon ci xalifa yi nga xam ne yàlla da koo defaloon lu jafe mooy ñi mu jamono wanteel ñëpp a ko nanguloon jamono yooyu jamonoy Cheikh Sidil Muxtaar la nga xam ne ba ñuy waaj ngan nga la Cheikh Sidil Muxtaar wax rek day wone ki fi ñëwoon mooy kan te booba ab xalif général buy jóg di gane ji kenn loolu yombut waaye lépp woyofam la ak itam xam gu mu xamoon ne lislaam moom benn la tariqa yi daa ñëw ngir benn la lislaam benn la jullit yi gën leen a àndale tax itam kenn ku nekk li nga bëgg sa diggante ak sa borom mu gën a yomb kon mel na ni bés boobu moom yaakaar naa bu fekkee fa la daaj ba jóge ni nga ko waxee yow moom ñëpp a ca cër waaye yow itam am nga ca sa cëru bopp kon xam naa ma bàyyi la nga del si waatal ñu ci geneen xasida ndax soppe yi seetaan yaakaar naa njàng mi moom moo leen di gën a yitteel bismillah bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa amala kama lam takun tahlamu wa salla lil haqqi min al haqqil mubin li khadama bana wa ma laysa yabin wa salla lil haqqi min al haqqil mubin li khadama bana wa ma laysa yabin hallamani ma kana qabla al khalqi man kana li bi karamin wa tilqi lam yanu saati jalibul nirani aw jalibul harayni wal khusrani lam yanhuni dararu naari dunya waxtasani baaxi bi xayri zunya malakani maalam yubbihu anni
وقاد لي بقاؤه بالمني كرامتي كتاب من رفعني بي إلى الجنان مصنفعني مهامماتا قنا نفوسا ولي سوايا ساخو تنفيسا إلى سوايا نهي انتهاء الموت نانفوس كلها بفوتي لم تنوني مقدمات الموت وخرفات بالبقاء صوتي موت الذين كابدوني بدلوا من موت نفسي معناني جدلوا ترسي عن الموت بقاء الله أبقاني الله لوجه الله كفاني الباخي ممات سرمدا وببقائي يسر أحمدا نفعني ولم يضرني ولا يضرني كل علي ولا ترسي عن الأمراض والممات بقاء هاسمي من السمات علمني بخودي إلي البيت رافعا بيا مرديا لا سك في كوني بالأمين في وبالكتاب والأمين ملكني الأمين والأمين كتاب باخ جاني تامين الله من كل كريم أكرم من أمون خاد له تكرم أسلم له كل كال إيماني ولا سم إحساني لرحماني واجه بالشكر بلا كفراني تفايس بو مع نيراني tabaarkalla jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada ci xasida ñaari xasida yi nga ñëwaat muy xasida yu am solo waaye njàng mi itam teey dal te mën a tooyal lool xol xasidaay sëriñ bi moom maanaam léppay kéemaan xasida gi nga njëkk a jàng xaatimatul munaajaati maanaam tur wi rek day wane sëriñ bi mooy kan xam nga bu doon xasida la gum jiital sax ki koy jàng mën naa jàpp ne kii moom day campagne xëy na day xëj nit ñi di leen woo ci boppam waaye koo xam ne dem na ba minute yi mujj yi des ci ak dundam ci zahir ci la ko bind te bayit woo ci jël rek lam ca wax kéemaan la gu dox digganteem ak suñu borom nga xam ne bokk na ci xasida yi gën a naqaree firi sax nga xam ne kii géejuwut ci tasawuf mënu koo firi ndax bu ne kafaaniyal baaqi mamata sarmada wa bi baqaa'iya yasuru ahmada yàlla mi nga xam ne mooy al baaqi ki fiy des di continuer ba faw te amul fu mu yem moo ma desal nga xam ne man damay continuer di fi des daal di ne ngir lan ngir sama dund moom mbégteem yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy wane ne sëriñ bi du ku fiy jóg waaye déggi ko yàlla fegal mooy gandee te ñu gis jëmmam bàyyee koo fi ba jëm ji ñu dugal ko ci biir suuf loolu mooy képp ku bëgg yàlla jaay sa dund suñu borom même boo fi jógee itam yàlla day continuer sa dund yow fa moom nga xam ne des ga ngay des fa suñu borom loolu mooy desal sa dund sa barke di tasaaroo say xiiwal looloo tax ca mujj xasida gi
mu ne feek ñeenti téeméeri at moom ad dafa wal jalbu maa ngi fi nekk te di leen ko defal kon sëriñ bi moom yal nañ ko yàlla feyal gis nga ko waxaat na ci biir sax ne la shakka fi kawniya bil amini xam ne loolu mooy wane ne kon moom dafay daa bokk ci li fiy des ni fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dese nga xam ne yonent bi foo toog ne sallallahu ala muhammad suñ borom delloo ko ruuxam ca madinatul munawwar yow mi julli ci moom mu julli ci yow xoolal li ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bés bu nekk nga xam ne simili bu ne am na koy julli ci moom kon ruuxam du teqale kook moom sëriñ bi nag garaat boobu la ko yàlla defal kon Cheikh Mouhamadou Mourtada am na solo lool xasida ak allahu min kulli karim di ñetti bayit sëriñ bi tenk ci alquran lépp nga xam ne ñetti bayit bi boo ko jàngee mel nga ni ko wàcc ab kaamil kon loolu day wane dooley mbindum sëriñ bi ñetti bayit boo ko jàngee mel ni ku wàcc ab kaamil nee nañ sëñ bi daa mos a jàngloo sëñ Fallou ak sëñ Modou Moussa ak sëñ Massamba ne leen kaay leen wàcceel ma ab kaamil ma xool ku ci njëkk égal ci yéen ñett nee nañ sëñ Fallou ab diir la toog ne man sama boobu wàcc na kaamil bi mat na sëriñ bi ne ko noo ko mën a wàccee ci simili yu gàtt yi mu ne ko xasida ak allahu min kulli karim laa jàng sëriñ bi ne ko sikkuwut kon sëriñ bi moom faggul nañ lépp macha allah xam naa dama lay ziarat laaj la nag noo gisee Refane TV ndax bokk nga ci ñi nga xam ne moom dañuy topp site bi waxtu wu nekk ak liggéeyam xam naa su ko defee itam ma bàyyi la nga ziaraale mbokk yi nga war a ziar bismillah. jërëjëf Oustaz waa laaj nga ma laaj boo xam ne wax dëgg yàlla neex na ma lool na alhamdulilah ndax ñun site bi dañu ko boole si suñuy site yaakaar naa ne sama soppe yépp ñu ngi ci émission bi ngeen ma dalaloon dama bi mu jeexee dama envoyé lien bi ni leen yéen ñëpp dugg leen ci ngeen abonné ci macha allah ñu gis na site la boo xam ni mi ngi jëmale dëkk bi kanam ndax Refane nit ñi xamoon nañ ko waaye site bi tax na nit ñi gën koo xam te yaakaar naa ni télé bi liggéey na lu baree bari ci màggalu Refane ba tey jii bari na ñoo xam ni daawuñ dégg màggal gi waaye léegi am nañ information bi moo tax na ñu ngi lay siyaaraat yow mi nga xam ni wax dëgg yàlla yaanu dalal waaye di siyaar Serigne Papa Diop France ak Serigne Ndiogou Thiaw directeur programme ak Jaamar Diouf Serigne Jaamar Diouf ak Serigne Mbaye Diouf ak Serigne Abdoulaye Mbaye ak Serigne Bamba Ngom ak Serigne Mamour Diop personnel bi daal ñëpp daal ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax macha allah di bég bu baax a baax ci télé bi tabarkàlla jërëjëf sëñ Mourtada ziar yi am na solo tabarkàlla kàddu yi nga seere itam ci Refane TV yi am na solo kon dama lay bàyyi nga ñëwaatal ñu ci gën xasida su ko defee ñu door a ñëw nag ci cappaandaw émission bi xam naa bismillah auzu billahi mina saytaani rajiim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama yallahu bil mustafa sindidi allah wa bi khalilika ibrahima yallahu wa bi kalimika musa zalin qadarin wa bi suhaybin wa ismaila yallahu wa bi sulaymana nuhin yunus al-yasahin wa zakariya yahya yallahu haruna ya yasin wa damada wa zilkifli saluta yallahu ويوسف وبإسحاق وخيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله وبملائكة ترا ثم صفوتهم
جبريل ثم بميكائيل يا الله وصاحب النفخ إسرافيل خائد يار واهي الخلائق عسرائيل يا الله وبزابتي ثم الأولياء معا والعاملين من الأقبال يا الله وبزابتي ثم الأولياء معا والعاملين من الأخبار يا الله وبصديق وبالفاروق ثم بذي نورين ثم بسبتين يا الله بمالك ذي المزايا زافي أبي عني فتن أحمد المحمود يا الله باللوح والقلم مخفاز ثم بعر ذكر عظيم وبالكرسي يا الله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جابي وروح يا الله بلغ صلاتي وتسليم عليه له والآل والزاب والأزواج يا الله وأصبرنا علينا ربي عافية وهب لنا خذ في دارين يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالين من الخيرات يا الله ورد بنا نهج رشدا واكفنا سللا ورد لنا الجن والشيطان يا الله وكملا كل ما ننوى ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي ذنب وذي عرض ويسر عن كل ذي تقصير يا الله طويل لنا عمرنا زايد لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تدير بنا حول الوصول لنا يا الله يا الله وكل لازما من كل ما لقد ونجنا من بلايا دار يا الله ودمرا كل أعداء تدير بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكلنا عازما من كل مالكة ونجنا من بلايا دار يا الله وافة حاقة مخوصة معن سلسلة سدة والفخر يا الله إعانة خلة مغسلة خلب وفاقة هتس والجوه يا الله وفنة والوباء والخرخ مخرخ والبرق مع زرخ والكد يا الله عر وبرد ونهب كربة نخام دلالة خرج والخم يا الله وعامة وعطايا دلة سلل والمسخ والخسف ثم الخسف يا الله وخلة محجنون خلة مرد ثم الجزامين والنقصان يا الله ومن خبيعة الدنيا ثم آخرة ومن فدوع ما يا الله يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى عرش العظيم استوى بالخير يا الله إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا نفي يا الله وتوبة قبلت ما من رفعت ما زوجت زالت بدين يا الله وكن محزن لنا من سر زيازات مزر فم وسر العين يا الله وسر سير وسر خلق ممكن وسوات سم يا الله إني جعلتك في دارين يا سخدي إن عزينا فكل ملجأ يا الله فلا تكلني إلى نفسي فلككن مجيبني عيش ما دعوك يا الله وجل لساني وقلبي ساكري كمان
هند الممات مع الإيمان يا الله ثبت يقيني في قلبي بلا وجل حتى أحب لحق الحق يا الله واجعل الموت راحة ومفرحة من كل سر وكرب داخ يا الله وفضلي الجسم أيسره فارخني في خبر لا تني ندار يا الله وكن نسيري عنيسي حينما دفنوا جسمي فزيت وحيدا ثم يا الله لا تنم من معي ما قد يرويوني بلغ في كل ما أخساه يا الله ونجني وجميع المسلمين من ونجي والدتي آمين يا الله ونجني وجميع المسلمين من ونجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولا وتر معيبنا والتبنا وبيافنا أولياء الله أنا تجاوز ويانا رحمنا فما لنا سواك وأنت البر يا الله في برزخ مع خبر كل وترا ومن كروب وخوف نجي الله لا تعتبر بما ليست بقادرة ولا تخيب رجاء فيك يا الله أسقنا ما من ماء كوثر من اختطى من جميع الخلق يا الله من كان يرشد ساخيا ويهلك سا كفرا وينصر من يخشاك يا الله محمد مسقي أخيار خائدنا لجنة الخلد يوم نسي الله خلق موسى خادم القديم لمن يوعد خادم القديم يا زائل يا جبل التقسيم يا مخرج شيخنا الخديم من داري تدعى بمكباري بين خالق البرايا باري خرجت يوم سبت من عصر لخدمة المختار في زار سفر تاريخ بموي جناكي ñetti téeméer ak fukki at ak ñett lim bi woor soo leen ma digloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti kureera mbir day laaji xam la mu xamul laaj leen mbiram ki leen xamal lu kenn xamul gumbay njaacaar yaa ngi teengee na wedam man ku xamul laajul ku xam xamaw la yam ku toppatu yàlla na toppi waayam baalu ko dal bum ka xul falaayam nan jéema topp yàlla topp ndigalam te jéema daw saytaana xàmmee mbugalam te jéema roylu rijaalu laay Seex Ibra Faal te jéema roylu kulli jaani laay tubarkalla te jéema roylu rijaalullaahi te jéema roylu kulli jaanillaahi tubarkalla jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada jàngal nga ñu sindi bi dugal ñu ci jasaawu sakoor bu géej gi am na solo ñu ngi lay bégge bu baax a baax gis nañu yitte yi nga def ñëw ci bés bi waaye woyu si ñu itam ci suñu plateau spécial yi xam itam relation bi dox sa diggante ak Touba Refane jaare ci almujahidul akbar suñu sëriñ ba alhaaji Abdullahi Faye xam ne suñu première studio moom lañ ko tuddee ñu ngi koy ñaanal moom itam rahmatullahi alayhi suñu borom yeesal ay yërmandeem te dolli ko ay xiiwal fa mu nekk ca Daaru Salaam di ziyaar ak njabootam tàmbale ko ci xalifaam Serigne Salihu ak Serigne Issa suñu soppe Serigne Baye al imam ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay ak Serigne Baye Sall di leen di ziyaar bu baax a baax xam naa dinañ la bàyyi tuuti nga fàttalikul ñu dara ci oustaz benn anecdote boo xam ne dund nga ko ak moom bismillah. jërëjëf oustaz Mabou li nga laaj de wax dëgg yàlla neex nañu waaye na dina xaw a diis ndax sëñ bi moom Serigne Touba ma booleeg moom waaye lépp na yàlla dogal sunu borom jaarale ko sunu mag nga xam ni ci sëriñ bi la jébbalu moom mooy sëriñam
muy sëriñ Moustapha Lo te sëñ Moustapha Lo moomu sëñ Saïd Lo mooy maam ndoolu ab seex la ci yoonu sëñ Tuubaa yi waaye moom gisul kenn ku dul Baye Abdoulaye Faye man na xam nga ñun dongoy sëñ Saaliw yi daa am loo xam ni mooy sunu feebar ku niy gëm danga nuy wan lu leer ndax nit moom mënoo jommi ñaari yoon te loolu sëñ Saaliw yàlla daa dogal mu fiir ci ak njabootam moo tax ñun man képp ku ma gëm ba nga doy ma di la nemmeeku saahir ak lépp damaa gis ci yow lu leer naañ baab laay na danoo wan lu leer naañ ñi baati nag saahir na baati nag saahir waaw sëñ Moustapha Lo mus naa koo jàngal Kazu Rajab ba noppi sëñ Moustapha Lo ni ko Murtada mi damaa bëgg nga ñaanal ko suñu borom boole ko ci jàngkat yi nga xam ne sëñ Tuubaa da leen di validé mu ni ko loolu sëñ Tuubaa def na ko bu yàgg ndax man dem naa ba may woowee sama jàngkat di ma junj di ma xamal ne sama wanag wii sëñ Fallou Ndiaye daan na fi yëkkati ba ko kenn xamagul kon loolu ab junj la waaw tey bi mu may tàggu semaine bi mu ma joxe jaalibatu maraaxib semaine bi mu ma ko joxe ba pare ni ma na nga xam ne Murtada na nga xam ne xasida sëñ Tuubaa yi lu mu mënut amul keroog lan mujjee gisante maa ngi moom waaye na ci gisante booba ndax man damaa gëm ni xasida yi ma daan jox nga xam ne tey jii sëñ Isaa moo ko wutu ci loolu nga xam ne fu ma gisee jox ma xasida fu ma ko jàngale mu jox ma xasida yooyu saa su ma amee aajo su ma ci jàngee fas sama aajo faju su ma ko sa ñaanalee boo yeexee sax ma gis ko ci génn waaw moom daal moom mi ngi noonu daal moom dañuy ñaan yàlla fayal na ko waaw jëflante naa ñun na ci mbirim baatin wan lu leer nañ waaw wan lu leer nañ kon dañ koy ñaanal suñu moom defu ba may xamanteek moom condition yu bari booba sama jamono xat na lool waaw waaye bi nu xamantee suñu borom dimbali na ma ci lu baree baree waaw dañuy bañ di am ci yu ñuy dugg ndax yow oustaz Magu am nga loo xam ci ñun waaye du am na loo xam ne duñ ci bëgg di ci dugg waaw waaye daal mi ngi noonu daal waaw yàlla na ko yàlla fayal amiin yaa rabbal aalamiin macha allah jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada kon li nga tënk noonu sa digganteeg oustaz ab juñ la waaye dañ ne juñ doy na boroom xel al ishaaratu takfi lil aqil te xam nañ bu baax a baax yow itam ni nga ko bàyyi xel noonu njabootam kon li leen boole moom du hasard ni nga ko seeree ci moom itam nga xam ne moom daa dund ak ñun zahir dund ak ñun baatin zahir si moom kenn ku ne mën nga cee teg sa baaram nga xam ne saa boo geesoo rek gis lu mu jëfal lislaam jëfal ko mbindee fi yàlla yi muy seen njëriñ lu ñuy jëriñoo ba saa di taxaw faji aajo itam moom faj na aajo yi ku ne wax dëgg yàlla yal na yàlla fayal ñu ko xam naa dama lay bàyyi nga ñëwal ñu ci wolofal gi nga defoon ci moom bu ko defee ñu tàggatoo ko ci plateau bi incha allah innal munna sayxa fi kafay kasabitatun li daa baloon soxla daw ñëw Baay Abdoulaye nongeeti innal munna sayxa fi kafay kasabitatun li daa baloon soxla daw ñëw Baay Abdoulaye nongeeti innal munna sayxa fi kafay kasabitatun li daa baloon soxla daw ñëw Baay Abdoulaye ndongeeti yow yaa di sut aaru aaru yepp wuy si na la yaay mbal ka moom gaay yaa di teen bani rooti yow yaa di ak garabok yërmaane ñeel di la mus ñëpp nga naan doom ya ñor na nan ko daw seeti Baay Abdoulaye ku jaw di sàkku ci baatin yaay sëriñ bi ko yor saa yu la soobee mu doon jant bu di niiti bàyyi sëriñ Saaliw Fay ku ñëw di sàkku ci baatin yaay sëriñ bi ko yor saa yu la soobee mu doon jant bu di niiti ku ñëw di sàkku ci ambal
ñëw di sàkku ci ak fal ba palaasu liggéey nga def ko ak fonctionnaire ba dootul daanooti ku ñëw di sàkku ci ak fal ba palaasu liggéey nga def ko ak fonctionnaire ba dootul daanooti gaa yépp xam nanu la yaa di xutbu moo waaju la kontur balaa dee fawu day fóoti ku ñëw di sàkku ci xam-xam min uloomi ku moo nga jox ko xam-xam bu wér ba dootu la seeti ku ñëw di sàkku ci ngir Baay Abdoulaay Fay ku ñëw di sàkku ci ngir wiisa ba muy tukki jee nga jox ko wiisa ba am réew mu ko neex noote ku ñëw di sàkku ci ngir wiisa ba muy tukki jee nga jox ko wiisa ba am réew mu ko neex noote gaa yépp xam nanu la ni yaa di xut mu moo waaju la kontur balaa dee faaw day fuuti jooy naa ko jooyu xol yu foor Baay Abdoulaay ma ñàkk naa wuro suufoor jant la man moo tax ma muur leeru bi di yow xamal tubaarkalla jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada ci wolofal gi muy taa'iya bu am solo noonu nga ko woye kon xam naa ne bokk na ci manto yi nga mën a tàkk mooy shaa'ir ga di nga nekkee jànkatu xasida waaye nekk itam ab sëriñ xam naa loolu moom danaa ci egg su ko defee gars yi mën laa contacter moom wax dëgg yàlla sëriñ bu mag la di yëngu ci wàllu lasraar ndax man damay faral di topp ay statut ak di topp itam yeeg yi muy publier waaye di ci jëriñu dama la ko waxe woon bari na yoo xam ne wax dëgg yàlla dañ ciy jëriñu ñu ngi lay ziare bu baax di la jox sa wàccuwaay di fasanteeg gën a fasanteeg yow kollare kon xam naa dama lay bàyyi nga ñëw ci sa kàddu yu mujj ñu yëkkati jataay bi fii incha allah ndax mel na ni waxtu yi foofu la yéen. jërëjëf Oustaz Magu kollare gi moom Serigne Touba jàppal nañu ko bu yàgg ndax ñun dañoo am si yow cofeel ndax